parce que moom moom nee na Wally day roy ba pare moom nee na soxlawul dara. moom ni naan tooge ne nu ne fexe ne nu ne pour Wally recevoir ko mais li tax Wally recevoir ko moom bi kaay ma xamal la Wally ñàkkul fu la te aussi tamit nekkul waya waya te aussi tamit kenn du ko ñàkkuloo fu la am na yu ñàkk fu la yu mu doon def moo tax Wally ba léegi mosu koo recevoir mais Wally am na xolu recevoir keneen ku dul Wally. mais est-ce que du bëgg liggéey ak am jom. ah bëgg a dund sans pour mu tàmm bañ a dépendre ci kenn. taxul mu ne bu soxlawul dara ay Wally. non loolu ay wax yu balam la xam nga moom ay wax fii la fi wax kooku noonu ne daa téye baat bi tam dëkk Touba. kii jaay kii. Cun boutique Cun boutique ne dafa téye baat bi tuumaal ko ba ñëpp kii mu jóge fe ne Wally soxlaalu ma ko dara ah demati foofu ne Wally dama soxore jógewaat foofu noonu ne tuddatuma sax Wally kii laa tudd Sidi Fall laa tudd léegi sama bopp jógetewaat foofu ne léegi Sidi Diop laa loolu yëpp xam nga loolu Wally bu ko dégg de gi naan kii dof la nit ki il faut nga mentir di wax waxu nit temps yi maa ngi dégg mun a delluwaat na sa cag instant yi day cag-cag biir Dakar mais loolu da ko waroon a njëkk nit da ngay gëm li nga doon li nga xam ne moom parce que mécanicien la daa war a conduire sa mécanicien ba teewut mun a day roy Wally parce que Wally dana ñu liggéeyi comme ni ma koy defee parce que yow mii fekk nga ma sama place Kër Massar si naaj bi may jaay ay jiit kon nag pourquoi pas moom muy kii di nit boo bañee li nga doon day fekk nga gën faa ñaaw man si li may liggéey si laay tiitaroo lu ma sol tey bu ma génnee sol yoo xam nga mu baax kenn du ne ma ne kii lu mu sol nii rafet wala soit kii benn waaye te lu may sol yëpp daanaka ball tubay fëgg jaay yëre olof kese laay xooti te bu ma génnee nga xam ne kii mooy mariage may sa bii kii parce que dama mën a sañse te aussi tamit macha allah mel naa ni mu war a mel ah xale yi bëgg ma lool mais pourquoi pas mënu am honnêteté boobu noonu gëm lim doon nit ki day am fulla am fayda parce que man nit man ni ma lay nawee mooy yow si li nga toog dégg naa sax muy wax ay waxu Bambey di wax yeneen yi nga xamante ne naa ay si Bambey mais Bambey lan am man je suis fier d'être Bambey waaw waxatuma laa nag plus précisément Bambey séréer muy sama gox. mais est-ce que jotul yéen ñaar ngeen toog waxtaan yéen a bokk Bambey c'est sa concert nga invité ko ci ñëw presque. bu melee ni mu war a mel man am naa honnêteté boobu noonu jox ko ñëw ba si kii jox ko carte d'invitation ne ko na ma bëgg kan nga ñëw participer mais avec ça ni muy doxee nii man moom vraiment je ne voulais pas. vraiment kon daal woo ko ci sa bët. non je ne voulais pas waaye. mais yéen a bokk Bambey. ñoo bokk Bambey mais parce que aussi tamit ni mu war a mel da koo war a melul. yéen ñëpp Wally Seck ngeen ñun ñëpp Wally dafa war a mën nice mais ni mu mën a rafet seen biir. man jàppalu ma ko dara mais ni muy doxee man noonu moo ma neexul parce que man ni muy doxee bu doxee woon na mu waroon doxee rek man du ma am problème ak moom tamit te aussi tamit benn nii sax amuma ak moom problème mais ni muy doxee moo ma neexul moo ma dugg waaw nan wax daal instant li tax bés bi kii parce que booy ne fii di wax si moom sax. ban conseil koy jox ban conseil koy jox. waaw mu gëm boppam liggéey xam ne Bambey la dëkk aussi tamit si li nga xam ne mooy mécanicien mu la kii lay liggéey mu continuer mécanicien bi wala soit mu continuer cag-cagam boobu mais du dugg si boutique Dakar yi naan fii sama place la wala soit dem na si nu mu tuddati comment dire encore Pawlish Mbaye naan dama koy jëndal xaru Tabaski te amul sax ganaar yarut ganaar këram man xam naa ko bu baax xam naa famille yaa ngi dégg wala dem si place yi parking yi naan li sama oto la du lee loolu du jéem a xool li muy luwee oto du ko jéem a xool benn tabax benn néegam parce que mu ngi nii dégg na France weewu bay sax amul néeg bu mu fanaan loolu dafa ñaaw waaw gëm bopp li muy luwee noonu mu amee benn weccet ñu invité ko fee mu am fa benn wecc na ko jéem a xool lu mu fa mën a def investir parce que àdduna day dox mu bàyyi dof lu bi gëm boppam liggéey loolu rek laa ko am lu ma koy conseillé waaw léegi la commencé loolu da ko waroon commencé loolu dama see kontaan mais na koy continuer. ndax yow yaa ngi nii da ngay dem sa place. fële ci Kër Massar di jaay say pantalon. waaw man loolu parce que man loolu laa gëm loolu laa bi ma bàyyee jàng ba léegi man loolu laa xam si loolu laay ne te aussi tamit coiffeur dafa yow xam nga moom dama ko mën ah. waaw ndax sa tabaski nga liggéey ci lu am dama si liggéey ak màggal yooyu yëpp damay nekk sama place di liggéey. bu loolu bu paasee ma nekk si sama jaay. ah man loolu laa xam programme bu amee ma dem jouer du programme c'est ça mais quel est le problème.